tëngërëm lañ leen di wax saa su nekk rek ñi safoo site internet di Buzz M TV Sénégal bu leen fàtte di abonné di bës cloche de notification yi ngir dara bañ leen a raw ci seeni xibaar. jaajëfal nañu leen bu baax ci ànd bi ak topp bi nga xamante ne rek nañ ñu koy topp saa su nekk ci site internet bi di Buzz M TV Sénégal li gën a fës ci bopp xabaar yi nag dañu koy door rek mbirum Nabou Leye nag kii di Pape Ndiaye bu Walf TV daal dina ci addu nag yëkkati ci ay kaddu ginnaaw ay xibaar yi nga xamante ne rek jot na ko fësal ci situation kii di Nabou Leye mu nekk xibaar boo xamante ne rek du neex benn yoon lekk ay njabootam nee nañ nag lii di libération daal du nekk mbir moo xamante ne rek mbir mu gaaw lay doon bu ñu sukkandikoo ci Pape Ndiaye nee na juge bi nga xamante ne rek moom lañu dénk boobu les dossiers jamono ji nag dafa nekk en congé te dogal bu nu mel nag pour mu jël ko mu ñeel kii di Nabou Leye dina nekk dogal boo xamante ne rek dafay daal di yéex moom journaliste Walf bi nag daal dinay xamle que ne nag am na benn faux procès boo xamante ne ñu ngi koy circuler ci réseaux sociaux yi jamono ji nag looloo jur coow rek ci ki nga xamante ne rek moom mooy Nabou Leye di wax nag lii di ab innocence am maanaam daal di wax ne laalewul ca mbir ma waaye nag nee na boobu lee mbir daal ab faux procès la bu ñu sukkandikoo rek ci kii di Pape Ndiaye ba tey ci wàllum xibaar bu ñu génnee foofu dañuy addu rek wutali nag ki nga xamante ne rek moom mooy Khadija Sané mi nekkoon nag ci parti Pastef moom moo daal di rek dëddu àdduna mu nekk nouvelle bu naqari boo xamante ne daal dinay wàcc rek ci njabootu Pastef les patriotes kii di Khadija Sané ma nekkoon responsable Pastef Mbour moom moo daal di rek ñàkk bakkanam ni ki tey ji foofa ci hôpital régional bu Ndakaaru bu ñu sukkandikoo ci xibaar bi nga xamante ne rek maître Tall daal dina koy fësal ci page Facebook am la mu daal di xam ne rek mooy kooku di Khadija moom moo nekkoon responsable cellule quartier Cossé moom ci jëmmi boppam rek nekkoon na ku ñu ràññeeloo ci association bii di Mojib foofa ca diwaan bu Mbour moom moo daal di rek dëddu àdduna muy naqar ak tis boo xamante ne rek mu ngi koy daal di bokk ak sympathisants yi ak ñi nga xamante ne rek ñoom ñoo faree ci parti bii di Pastef di ko ñaanal yàlla yërëm ko te xarel ko aljana bu ñu jógee ko foofu nag dañuy àddu rek wax ci Wally Ballago Seck mi nga xamante ne daal dinay mer ba fëttu nag ci yenn kaddu yi nga xamante ne daal ñu ngi koy yëkkati rek di ko jaarale ci diggante mook Akon kii di Wally Ballago Seck nag daal dinay dakkal rumeur yi nga xamante ne rek ñu ci bëri ñu ngi koy fësal ci ay vidéo naan dafa bañ a def ak li nga xamante ne moom mooy Akon benn clip mu nekk nag kaddu yoo xamante ne rek ay millions doomu aadama rek ñu ngi koy wax ci réseaux sociaux yi kii di Wally Ballago Seck nag daal dinay gént rek daal di indi ay tontu la mu daal di xam ne rek moom diggante mook Akon daal lépp a tax maanaam daal amul benn ñagas nit ñi nga xamante ne rek dañu nekk di wax nag nañu bàyyi rek wax yi nga xamante ne ñu ngi koy wax wala sos loo xamante ne rek dara du ci dëgg nañu bàyyi nag seen wax yi di kàddu yi nga xamante ne kii di Wally Ballago Seck daal dina koy xamle. ba tey nag ci génnuk àddina ki nga xamante ne rek moom mooy Aziz Dabala ki nga xamante ne rek moom mooy la diva di Coumba Gawlo Seck nag daal dinay dem rek jëbbal njaal njabootu Aziz Dabala moom nag daal dinay dem jëbbal leen njaal waaye daal di seede ci moom nag ay kaddu yu rafet daal di profité tamit ci boobu la occasion daal di fay maye nag ab télévision boo xamante ne rek bu mag a mag la comme na ko Aziz promettre woon nag kii di yaayam ba tey ci wàllum xibaar bu ñu jógee ko foofu nag dañuy daal di rek addu wax ci li nga xamante ne rek moom moo ñeel nag tukki bi nga xamante ne rek son excellence monsieur Bassirou Diomaye Diakhar Faye daal dina koy amal nag foofu ca diwaan bu Chine moom nag daal dinañu koy dalal bu mucc ayib niki mercredi ba nag ni rek ma nga fa ci cadre forum coopération sino-africaine du FOCAV mu nekk nag ab traditionnel banquier boo xamante ne rek may na président de la république populaire bu Chine di Jinping foofu ca diwaan bu Beijing mu nekk occasion boo xamante ne rek président chinois bi nag daal dinay jël ab toast feete xaritoo bi dox ci diggante nag Chine ak réewu Afrique yi waaye nag daal dinay fàttali que na Chine bokk na nag ci ñi nga xamante ne rek ñoom ñoo fas yéene jëmale kanam nag lii di modernisation ci réewu Afrique yi mu nekk kaddu yi nga xamante ne rek daal dinañu koy fësal ba tey ci wàllum xibaar ba ñu jógee ko foofu dañuy àddu rek wax ci kaddu yi nga xamante ne kii di Mansour Faye daal dina koy yëkkati ginnaaw sortie bi nga xamante ne rek ilimaanu jëwrin bu njëkk bii di Ousmane Sonko daal dina koy def kii di Mansour Faye la mu daal di xam ne moo dina nag dafa yërëm rek Ousmane Sonko ci sortie bi nga xamante ne rek daal dina koy def moom ci kattanu yàlla nu ko neex rek lay yaataayu mbee ci diggante Ndakaaru ak Saint-Louis di kaddu kii di Mansour Faye nee na nag daal dinay seetaan ci presse bi menaces yi nga xamante ne rek ilimaanu jawrin bu njëkk bi nag daal dina koy def rek jëmale ko nag ci ñi nga xamante ne rek ñoom ñoo nekkoon ci nguuru ko Macky Sall ñu ne daal yërmande dëgg rek la am ndax li nga xamante ne rek moom la nekk di wax moom ci jëmmi boppam daal terewul ko di yaataayu mbee su ko bëggee
dina dox diggante Saint-Louis ak Dakar ba ca Vélingara nga xamante ne rek fa la defee nag lii di ab xaleem di kaddu yi nga xamante ne rek kii di Mansour Faye daal dina koy yëkkati. ba tey ci wàllum xibaar génn ko àdduna Imam Alioune Badara Ndao nag moom mi nga xamante ne rek mu ngi génnoon àdduna niki 5 septembre 2022 tey 5 septembre 2024 mu nekk ñaari at yoo xamante ne rek mi ngi ci biir suuf. kii di Imam Alioune Badara Ndao nag ñu ngi koy ñaanal rek njéggal saa su nekk yàlla yërëm ko te xareel ko aljana. keneen ki nga xamante ne rek daal di war nay wax nag ci sortie bi nga xamante ne ilimaanu jawriñ bu njëkk bi di Ousmane Sonko daal dina koy def nag du kenn rek ku dul Abdoul Mbaye moom nag daal dinay addu rek ci kàddu yi nga xamante ne rek ilimaanu jawriñ bu njëkk bi daal dina koy yëkkati ne nag lii di justice nekkul instrument boo xamante ne rek dañ koy utiliser pour xoqatal ak tiital askan mi. moom Abdoul Mbaye ne na nag ginnaaw bu mu gisee ne moom ci jëmi boppam rek justice moom moo tax nag mu daal di dund li nga xamante ne jot na ko dund kon nag dafa war a bàyyi di moytu bu baax nag di joxe ay kàddu yoo xamante ne rek di ci utiliser jaay doole ndax premier ministre bii di Ousmane Sonko nag dafa war a tiit ndax justice nekk na mbir moo xamante ne rek kenn waru ko utiliser nag di ko menace wala nga ci xoqatal askan ndax justice ci loi la sënkandiku di message bu am solo bi nga xamante ne rek daal dina koy yëkkati moom Abdoul Mbaye ci sortie bi nga xamante ne rek ilimaanu jëwriñ bu njëkk bi di Ousmane Sonko daal dina koy amlal. ba tey ci wàllum xibaar bi ñu jógee ko foofu dañuy wax ci daan bi nga xamante ne rek daan nañ ko par défaut bërëbu tasukaay xabaar bi di sans limite nag jëmale ko ci Cheikh Issa Sall sans limite jamono ji daal nee na parewul benn yoon rek pour yëkkati virgule ci kat yi nga xamante ne rek jotoon na koo wax ginnaaw nag ba ñu tiitee ba noppi rek ci kat yi nga xamante ne ilimaanu jawriñ bu njëkk bi daal dinay yëkkati ko nag ne képp koo xamante ne rek dangaa luubal wala nga njuuj njaaj jëmale ko nag ci alalu askan wi rek danga ko layoo ak yoon nag ci la daal di profito di fay nag yenn ci presse yi ngir ñu publier ab verdict boo xamante ne rek dara leeragu ca mu nekk jugement boo xamante ne rek demagul ca tribunal ñu daal di koy rendre public waaye groupe sans limite nag ak seen avocat fekkewuñ yëf yi avocat bi di maître Abdinar Ndiaye mi nga xamante ne rek moom mooy yor nag yëf yi mu nekk ay argument yoo xamante ne rek daal nañ koy yëkkati jëmale ko nag ci groupe bi nga xamante ne rek ñoom ñoo àndal Cheikh Issa Sall ndax ñii di sans limite ñoom ne nañ nag parewuñ benn yoon rek pour pose seeni publication ci lu ñeel dossier Cheikh Issa Sall ak ñamu àndal ndax nag li nga xamante ne rek moom la ñu nekk du kenn koo xamante ne rek tey jii nañ la favori ci mbir mi ak manipulation bi nga xamante ne rek ñu ngi koy faral di utiliser waaye nag ñoom nee nañ daal audit yi nga xamante ne ba nëgg ni ñu ngi koy càmbar rek ci fi nga xamante ne moom mooy ca caisse de dépôt et de consignation mu nekk jugement boo xamante ne rek kenn mënagul joxe résultat yi yooyu les audit nag nañ ciy toppee ay nit mu nekk laaj bi nga xamante ne rek daal di nañu koy samp. ba tey nag ci wàllum xibaar ki nga xamante ne rek moom moo nekk nag Ousmane Sonko nee na rapport bu Prodac daal dinañ koy jébbal division d'investigation criminelle di DIC moom Ousmane Sonko nag daal di woon na yëkkati ay kàddoom ni ki àllarba bi ñu génn ci li nga xamante ne rek moom moo ñeel nag ay fan rek dinañu traqué bu baax ñi nga xamante ne ñoom ñoo laale ba noppi daal di luubal xaalisu askan mi bokkoon ci nguuru ko Macky Sall bu ñu sukkandikoo rek ci comme ni ko Libération xamle ab opération nag dinañu ko lancé waaye nag division d'investigation criminelle di DIC fas na yéen ubbi ay enquête ci coowal Prodac di programme domaine agricole communautaire bi nga xamante ne rek rapport ba inspection générale des finances nag moom moo ko daal di jébbal policiers yi ci rapport bu nu mel sax ñu ci bëri daal di woon nañ ci waxtaan ñu ci bëri daal di ciy bind mbir mu nu mel nag moo tere woon sax kii di Ousmane Sonko nekk candidat ginnaaw bu ñu ko daanee nag toppee ko diffamation ba noppi gàntal candidature am jamono ji nag moom mi nekk premier ministre bu Sénégal daal dinay yëkkati kàddoom nag nee na boobu les rapport kii di ministre ba woon di Mame Mbaye Niang nag dajaa daal di laaree ndaxte moom moo nekkoon nag ca jamono tutelle bu Prodac waaye nag moom ci jëme boppam dafa weddi woon ay accusation que ne rapport boobu musul am ne la nag comme que jamono ji tànk ngi dox nit ñaa ngi dox nag ba yëf yi ci jëmi boppam rek ñu daal di koy yóbbu fa mbaxana doone benn mu tere ko doon candidat ci élection présidentielle yi nga xamante ne rek moom la ñu génn boobu les rapport nag kii di Mame Mbaye Niang daf ci daal di taqee moom ci jëmi boppam bu yàggul sax nee na ca jamonoy Macky Sall doon na amal nag ab conférence ak ay partisans ca Grand Théâtre Doudou Ndiaye Rose waaye jamono gi ñuy wax nag nee na boobu les rapport nag mi ngi ci dossier bi boobu les rapport mi ci kaw taabalam te document bi nag fas na yéene rek jébbal ko enquêteurs ya nekkee ca division d'investigation criminelle di DIC jërë ngeen jëf ci ànd bi bu leen fàttee abonné bés cloche de notification yi ngir mun a am yeneen i xibaar